asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu mbokki Sénégal ñu ngi leen di nuyu di leen ziara seen mbokku taalube Cheikh Ahmed Tijani Ndaw ñu gën ko xam ci imam Ndaw ñu ngi leen di nuyu di leen ziara suñu kàddu tey nag li ko waral moo di tabaarakallahu lii nga xamante ni waa Pastef ak Ousmane Sonko bëgg nañ koo amal ci réew mi te mu di musiba bu nga xam ne nit ñaa ngi seetaan mais li ñuy seetaan seen musiba lay doon ëllëg te bu ñu dee rëccu dana fekk rëccu wees mu mel ni constitution réew mi ñun ñoo ko moom ñun askan wi waruñu seetaan kenn di ko jalgati kon nag suñu àq la ak suñu yelleef képp koo xam ne yàlla def na la nga di député tabarakallahu nekk ci assemblée loi bu ñu bëgg a doxal foofu war nga xool sa digganteeg yàlla ci askan wi tax nga toog foofu nga seet la cay intérêt askan wi te bañ cee seet li ci sa intérêt yow wala intérêt keneen mu mel ni fii ñu toll nag politique bu bon bii fi am tax na ñu jàpp ne Ousmane Sonko moom lépp lu xaraam ci réew mi rek dagan na ci moom mu mel ni nit ñi dañu am complexe am faiblesse am ba nga xam ne dañu koy bàyyi muy jargati constitution bi nu mu ko neexee jaay nañu doole ci tëj ku leen neex ndax ñoo yor doole ji jaay nañu doole ba tey ñu def ko mu jiite assemblée noonu lañu bëggee jaay doole ba soppi constitution réew mi loolu nag nekk musiba boo xam ne moo gën a rëy musiba yi ñu fi jaay doole ba def ko ndax kat constitution réew mi mooy suñu gàllaaj di suñu sécurité képp koo xam ne fal nañ la nga di njiitu réew mi lañu lay waatloo mooy nga sàmmal ñu constitution réew mi ba kenn bañ ko jalgati mu mel ni nag Pastef taxaw nañu fas yéene jalgati chartu ndeyu réew mi te mooy constitution bi fa ñu ko waroon a jaarale te moo di laaj askan wi seen gis-gis ci loi yu ñu bëgg a tëral nee neen duñu ko def ñoom dañuy jaay doole pour seen loi yooyu ñu doxal ko ni ñu ko bëggee ak ni ko Ousmane Sonko bëggee mu mel ni nag sénégalais yi musuñoo ñàkk fayda fulla ak fayda lañu amoon ba Ablaye Wade bi mu ko bëggee ñëpp jóg taxaw ba amul bi ko Macky Sall bëggee ñëpp jóg taxaw ba loolu amul kon nag su ko Ousmane Sonko bëggee ak waa Pastef war nañu am fulla ak fayda ga ñu amoon démb ànd kook suñuy baay ba lii ñu bëgg te baaxul ci réew mi ndax musibay kese la ay la tabaarakallahu woo xam ne suñu ko bayalee dana yàq lu bari ci réew mi te gis ngeen ne ñoom biñ fi toog ak léegi réew mi dafay gën a suux wante jëmul ci kanam réew mi dafa gën a wàcc mais jëmul ci kaw xol yi ñu ngi añi tabaarakallahu jëkkër dëppootul ak jabaram doom dëppootul ak wayjuram tabaarakallahu sëriñ sax dëppootul ak jubootul ak taalubeem mu mel ni nag mbokk yi lii bu amee baykat bi dana ko yëg
lii bu amee nappkat bi dana ko yëg, lii bu amee sàmmkat bi dana ko yëg, lii bu amee dawalkatu jakarta bi dana ko yëg, enseignant bi dana ko yëg, Sénégal lambda bi dana ko yëg, commerçant bi dana ko yëg. mu di musiba boo xam ne bu ñu amul taxawaay, bu ñu amul fulla ak fayda, waxuñ ñu jóg di toj de, waxuñ ñu jóg di lakk de, waxuñu ñu jóg itam di sànni ay xeer, wante am nañu ci àq ak yelleef ci suñu démocratie taxaw ci buntu assemblée wax leen ni lii ngeen fi bëgg taxawal ci ay loi arrangé wul askan wi, kon nag teg leen ko ci suuf. nañ ko defee woon ak Ablaye Wade tabaarakallahu, ba Ablaye Wade ca mbaax ga ak xàmmee ga ak xam-xam bu rëy ba, loola mu teg ko ci suuf, Sénégal am jàmm, ndax intérêt Sénégal moo ëpp doole intérêt Pastef wala intérêt Ousmane Sonko. kon nag mbokk yi ñu ngi leen di woo tabaarakallahu altine bii di ñëw ci buntu assemblée, woowu jàmm ak salaam ngir fésal suñu naqar ak suñ ñàkk ànd ci lii nga xam ne Pastef bëggal nañ ko Ousmane Sonko, dégg nga mu di ay loi yu nga xam ne arrangé wul Sénégal, ndax musiba rek la fiy indi, ndax dañoo bëgg a dooleel Ousmane Sonko, dooleel assemblée ba nga xam ne njiitu réew mi dootul amati benn njariñ ci réew mi, te loolu itam wax dëgg yàlla du jur lu dul ay musiba yoo xam ne bu ëllëgee dañu koy rëccu waaye duñ ci am ndam. aqulu qawli hada wa astaghfirullah li wa lakum, wassalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.